déedéet bàyyi njaay mi demal ubbi daara ci la sa mbir ne. man kam dendaloon ak place ñu koy wax ajaratu ummi njaay ñëpp xam ko ci lansaar nga xam ne gàmmu gi mujj a def man lañ ko tuddee ma toog ak soppe ba xarit ba sëriñ ba di maam Malick di doomi alaaji Mansour sëñ Mansour borom daara ji ak maam Xaar Sarr keroog ñoo dendee côte à côte mu exprimer mbégte mu rëy ci man exprimer mbégte mu rëy ci doxoo ba keroog ajaratu ummi njaay moomu moo tuddee woon jataay booba te moom ak Baye Ibba Soog ñoo sësee woon benn place ndax man wax bu ma ñemee wax rek gis naa preuve ya lu ma gisul preuve du ma ci wax moo ma nettalil ci làmmiñu boppam ne ma keroog ba Ibba Soog ne ñu xëy na te place am ca ya gënoon a dox ci Colobane ci njaayum fëgg jaay ci la bokk ne day tëj place bi ñoom dañ ne kii dafa dof lu tax nga koy tëj mu ne sama sëriñ nee na naa ko bàyyi te jàng ñu ne kii wéru waaye tey kuy gindeeku ca Lansar mbaa sa njaboot mokkal alxuraan daara yi bëri nañ fa de waaye wane na ca wàllam ci bu baax a baax ak ci Sénégal yëpp kon njàngum alxuraan yàlla daf ko ci joxoon barke ba kum bëgg nga man ko daal yàlla dana ko ci dimbale ba nga man ko waaw fii it la yoroon nag daara taal jàngu baa ngi nii ñun ñëpp fa lañ jaar ñun ñu ngi juddoo Kaolack waaye ku ci am ñeenti at rek ñu indi la sama mag nga xam ne tey moo toogal xalifa alaaji naar sama baay di alaaji soose ma topp ci moom ñu bokk ndey ak baay ndax xalifa alaaji soose ma nga xalifa alaaji naar ma nga Amérique di Mouhamadul Moustapha Ndiaye rakkam tey di alaaji soose toogal ko fi mate ko sëkk nag bàyyi léppam Dakar ñëw ba fii toogal ko fi ci loo xam ne daanaka mën nañ ne wax ne ñun la fi toogalaale ndax bu ko defutoon ñun dañ koy def te leer nañu ne ni mu koy mënee ñun duñ ñu ko mënee ah ñun ñëpp ku ci juddu fii la la indi fi nga jàngee alxuraan ba jógee fi dem ñun moo tax dund nañoo moom jur rek la ñu deful waaye dund nañoo moom donc moom daal yàlla joxoon na ko barke bu baax ci wàllu alxuraanul karim ay naar liñ naan dama jiital maf'ul bil fa'il te daa iman dañu waxoon ne al fi'lu wal fa'ilu wal maf'ulu bihi loolu waaye ci biir wax ji indi naa ci jataayu Baye Naar ndax Baye Naar wax naa le na moom lañ njëkk a introsé pour ñu toxal gàmmu gi wax naa la tontu bi lim ci tontu Baye Naar la maam soose waxoon ne ko juróom-ñaari at yi dana métti waaye bu matee ta nga toog demoo déglu li ma la wax lépp dana la fekk si nee naa la 2003 la juróom-ñaari at yi mat bu ma juumul 2094 ba 2003 ci la Habib si ñëw sampal ko ndox jëndatut ndox ci la Habib si ñëw sampal ko fooraat ndox yi di walangaan ci la daal di jógee fii mu nekk def extension dem tabaxi fële tabax fa ñetti bâtiment tey njabootam yëpp léegi bu ñëwee gàmmu si am fuñ mën a nekk ci la yeneeni njaboot yi tey jii ku mel ni sunu baay Abdoulahi Ndiaye nga xam ne moo yor kàddu xalifa bi Baye Waly ci la daal di dem tabax fële moom it kër goo xam ne macha allah. sunu baay alhaji Ousmane Socé ci la daal di ñëw tabax moom it këram ak njabootam toppoon bu baax ay magam suñu baay Amaat kazalika dem tabax fële këram baay Njaga yooyu yëpp kon jàppal ne gannaaw 2003 ba ci xalifa bi tey di sunu baay alhaji Waly moom it ñëw tabax këram waa kër baay Umar ak baay alhaji Malick Maodo ba ci Pape Baba Faye mi nga xam ne moom benn mag bu jigéen la amoon muy bàjjan jaxeer noppalu na waaye njabootam mi ngi fii di Yaasin Jaal vraiment teewal fi bàjjan jaxeer tey jii rakki bàjjan jaxeer këram a ngi nii kon loolu yëpp mu ngi am gannaaw 2003 ci daanaka mën naa wax ne ci xilaaf ak Baye Naar ci la it vraiment njaboot gi ñun ñëpp kenn ku ci ne commencé màgg commencé sekki ndax it bu ñu fàtte leen doxoo ba daf di dëkku diine boo xam ne màggagut dafa nekk nag ci yoonu màgg ndax kilifa bu ay njabootam dee dund ba léegi màggagut tey jii boo demee Touba ay doom nekkatuñ fa sët a fay nekk waaye gis nga ko màgg na ndax sët day gën a yaatal boo demee Seydi Hadji Malick Sy doom nekkatu fa ay sët a fa nekk jumaa jii ñu doon xintewu tey gis nga kan moo ko def sët la sëñ Babacar Sy Mansour loolu nag borom doxoo ba yéggagut ci étape boobu mu ngi ci tànk yi nag kon alaaji Naar xilaafaam def na fi loolu vraiment yaatal na dëkk bi commencé ko ci boppam
génn bàyyi ëtt bi maam soose moomoon defal ko fa urum te mooy tey jii kër mag moom bay waali nekk fa mu daal di fay toxoo dem def këru boppam bu bis bi jotee nag mu ñëw toog ci kër maam soose ku koy ziar ndax maam soose tax ñëpp jëm si ci ñoom moderniser doxoo ko ci la fi daal daanaka ciment ak bâtiment dëgg daal di toxalee nag wàllu sàkket ndax bi fi góor gi di nekk taalibee daan def jàpp benn temps ñëw sàkket kër gi ba wër ko moom it bu néegam ràppee ñu xaw koo defar ca tàmbali ba nag amoon na néegu banku mais ca kaw ñax la mais mujj gi daal néegi ñax yooyu moom alaaji naar moo ko fi toxal bi Baye Ndiaga ñëwee moom it def tuusam waaye comme yéggaguñ ci wàllu Baye Ndiaga dañuy yem rek ci Baye Naar kon li Baye Naar def ci loolu rek laa mën a wax moom moo def extension doxoo ba moo ko yaatal waaye it infrastructure yi nga xam ne ñoo fi nekk tey ba ñu mën a ñëw muy ndox muy nangam yooyu yëpp mën naa ne ci tuuram la ko fi yàlla indee. waaw léegi it bala may yëg si ci Baye Ndiaga damay tëj rek ci Baye Naar tëj bi weesuwul gàmmum gu mujj ndax man bokk naa ci ñi ko gënoon jege sama papa ndax maa njëkk a jógee fii ci njaboot gi aussi fekki ko Dakar bi ma demee fekki ko Dakar yàlla mi nga xam ne mooy dogal ma fekk ko Dakar lépp lu mu daan doxlu man maa ko daan doxal loolu it mu ngi arrêté ci bis bi ma jógee dem Mauritanie te fi ma jógee dem Mauritanie muy 93 benn at lañ ci teg sama maam génn àdduna mu ñëw waaye jàppal ne 1980 ba 93 fu sama papa daan yónnee man maa daan doxi soxla ba man la daan yónni man la daan wax lii noonu it la sama maam soose meloon ci alaaji soose mii nga xam ne mooy sama mag ak Moustapha ak Taala ak Siidi ndax ñoom it fii lañ fare woon waaye moom it mu defoon leen ay siti confiance yoo xam ne lu mu bëggaan ñoom la ko daan wax ak alors sama papa moom donc bokk naa ci ñi ko xaw a xam tuuti 96 bi ma ñëwee nuyu ko ziarante dama amoon kersa ci moom mu amoon kersa ci man duñ yàgg moo tax suñ jotaay daawul yàgg mu ne ma Ndiaye mbaa yéen a ngi ñaan ndax dama ne ko yal na yàlla guddal fan wi mu ne waaw amin waaye mbaa yéen a ngi ñaan ma ne ko waaw ñu ngi ñaan de Ndiaye mu ne léegi dem jot de nii la ma ko waxee ma ne ko waaw dem de mën na jot yow nag li nga ma wax man jàpp naa ne ci xam-xam nga ko teg man nag dinaa la wax loo xam ne benn partie bi dina tegu ci xam-xam waaye beneen partie bi moom ci sama xel mu rafet la tegu ndax waxit boo ko mënta teg ci xam-xam waxal fi nga ko jëlee loolu mooy honnêteté intellectuelle mu ne ma waaw maa ngi lay déglu ndax moom ku bëggoon déglu nit la ma ne ko bis boo gisee ne njaboot gi waxuma sa njaboot yow de waaye nag boole naa leen ci waaye bu may wax njaboot ki sañ ci dëkk bee tax may wax boo gisee ne ñu la mën a wuutu dëgg te mate ko ñu ngi fi mu ne ma ne ko d'accord naa ne da ngay dem mais loolu yow rek yaa ko mën a xam ma ne ko waaye boo gisee ni ku la mën a wuutu nekku fi mu ne ma ne ko mayit maa dugg fii toog ne la demagu ma ne ko loolu nag fi ma ko teg ci xam-xam xalaat bi xel la waaye fi ma ko teg ci xam-xam mu ne ma ne ko yàlla moo ne lam yekku mu xayyaru nimatan an amaha ala xawmin ataa yu xayyaru ma bi anfusihim yàlla moo ne am naa kersa xéewali nit teraanga dem ba ci biir ma rocciwaat teraanga jooju bu amee rek nit ka lam waroon ba teraanga ji ñëw moom la wàcc ma ne ko kon maam soose mënta sonne dëkkam bii ñu jàpp ne am na cëru yàlla mu def lim def yëpp wax ak yow li muy wax ak yow ci juróom-ñaaree lépp réalisé woo noonu yow nga dem rek doxoo ba ne fur fay mu ne ma ne ko loolu du am kooku du yàlla mu ne ma ma ne ko lii maa la ko wax moo tax fi ñu toll nii sa dem ak sa toog mu ne ma ne ko yow mën nga ko àtte man nag laajuma la ci bu ma ci waxal yow toogal rek nga xool foo ci fare rek yow yaa ma ko gën a xam waaye gis nga ko ci at mooma la yàlla dogalee maa ko jël ci si sama oto ànd ak sama mag Alaaji Soose ànd aussi ak
taalibeem boo xam ne léppam la ndax baayam mu xàddam la woon fii ci kër gi ñu koy wax Samba Jànke Ba doomam bi ñuy wax Ahmed Ba man moom ak sama yaay ak Alaaji Soose ñoo nekk ci oto bi maay dawal sama papa nekk ci kanam te oto boobu keroog bi ñuy ñëw tuuti ñu këpp mu ko Pape Samba Jànke Ba keroog oto boobu man ak Alaaji Soose bi ñuy ñëw di jël si sama papa tuuti ñu këpp ndax boobu yoon wi métti na tegg yi jali xeer yi ba xaw a nelaw ba bar yéeg benn jalu xar ba oto bi kilbatiku mais yàlla deful ñu sutura mu dalaat bi ñuy yóbbu keroog gi oto boobu ba fii ma toog di wax ak yow jaayuma ko image yi kii jël démb sax oto baa ngi ci ndax wóllëre li ma ko ci jël si woon yóbbu ko mu ñëw Dakar yàlla dogal li muy dogal bi mu ñibbisee fii yàlla dogal li muy dogal waaye moom xamoon na ko ndax même docteur yi biñ ko laajee ne ko kat lii ñu bëgg a doxal kat ñaare buñ ko doxalee boroom mu leen defuma fi dara def leen seen liggéey rek defuma fi dara yéen am ngeen lu ngeen xam ñu ne waaw mu ne waaye mayit am naa lu ma xam ñim jege ñëpp avertiroon na leen man mii di wax ak yow lii la ma avertir ma wax ko lii kon nag ba yàlla miy dogal mu génn àdduna yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko xare ko aljanna njabootam nag ñu ngi fi di góorgóorlu pour wax dëgg yàlla man ko relever défiem ak jaayanteem bi nga xamoon ne amoon na ko borom doxo waaye loolu lépp nag ñu di ko fas yéene def ci ndigal mooy topp suñu ay wàjjur ndax comme ni ma ko répété di ko ñun ay sët lañ du ñu ay doom waaw doom mooy priorité sët soog cee topp